والله أسأل أن ينفع به من كتبه أو قرأه أو حصله أو سعى في شيء منه. نينا والله يلا رك أسأل لا ñaan أن ينفع مجرين به ci téere bi muxtasar bi man képp koo xam ne katabahu bind na ko aw qara'ahu wala mu jàng ko aw xasalahu wala mu am ko aw saa wala mu dox fii shay'in ci dara minhu ci téere bi. nee na nag maa ngi ñaan yàlla nangu téere bi barkeel ko ba nga xam ne njëriñ li lay law lool yaatu lool. képp ku ci def dara rek képp ku ci yëngu ci dara rek suñ borom njëriñ la ta suñ borom njëriñ la ca njëriñ lu yaatu. rawatina nag képp koo xam ne bind na ko moo xam da koo bindal boppam wala da koo bindal kaneen moo xam ba mu koy bindal kooka da koo fay wala kooku fayu ko lu mu ci mën di doon rek da nga dugg ci ñaan gi ndax man am la kon képp ku ko bind rek dugg nga ci. ak képp ku ko jàng moo xam da koy jàngale da koy jàng ngir xam wala ngir xamlu da koy jàng nii rek di ko liir wala mu di ko jàng nii ci ñu koy jàngal dars wala mu di ko jàngale. képp koo jàng rek xiraa yooyu yëpp di dugg ci biir xiraa képp koo def da nga dugg ci ñaanam gi. nee na ak képp koo xam ne am nga téere bi ci mboolem xeeti am yi muy benn nga jënd ko wala nga gis ko faneen daat koy sotti ba mu bind ba mu egg wala nga ñu abal la ko mboolem xeeti yi nga xamee ne rek mënees na ci amee nga jaare ci ba am ko. waxuma rek lu mel ne sàcc ndax ki sàcc moom amul dara waaw amu ko di moomu ko ndax sañu caa jariñu sax kon moom moomul jëmmu ja moomul njariñ la. lii nañ xam ne téere yépp ci yam muy alquran muy téere xasida yi muy téere xam-xam yi lu mu ci mën di doon ka ko sàcc moomu ko. ñaan wala njariñ buñ diggee ca am ga ka ko sàcc du ko am ndax ak sàcc kenn du ko tuddee ak moom kenn du ko tuddee ak am. nee na képp ku ci dox dara képp ku ci def dara rek ni mu ko waxee woon ci njalbeen bi dugg nga ci ñaan gi mi ngi lay ñaanal suñ borom jëriñ la ci. dir yi wax na ne wax dëgg yàlla liñ gis de day tegtale ne suñ borom nangu na ñaanam gi moom Cheikh Khalil gis nañ wax dëgg yàlla ñu jariñu ci njariñ lu yaatu wax dëgg yàlla waaw ñëpp xam nañ ne ñaan gi mu doon ñaan moom suñ borom def na ko. nee na wallahu yàlla yaasimuna maa ngi ñaan mu musal ñu min azalali ci tarxiis wa yuwaffiquna maa ngi ñaan mu defal ñu tawfiq fil qawli ci suñuy wax wala amali ak suñuy jëf. nee na gannaaw bi nga xamee ne ñaan na loolu ba noppi maa ngi ñaanaat nag suñ borom musal ma ci tarxiis mooy njuumte ak i rëcc-rëcc. seytaane nax la ba juum loola. nee na yooyu maa ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci mooy mu sàmm ñu ci wattuñu ci ba duñ ko def. maa ngi ñaan itam mu defal ñu tawfiq buñ ko waxee mooy la nga bëgg nga am ko te doo ci sonn. Sëñ Abdulaat mu mag Sëñ Turandoo daana ko misaal ci ne mooy lu mel ne dangaa toog ci ab jotaay am ku jóge ci jotaay ba koo xamee ne du dégg bi mu génnee bay dem ñun la wool ma ko ba nga génn ba wogosu ba bëgg a samp saw xel tasanteeg muy gestu moom waa jooju nga doon bëgg a wooyu mu gestu nga tàllal ko sa loxo mu daal di ñëw mooy la nga bëggoon am nga ko te sonnoo ci loolu mooy tawfiq. mi ngi jóge ci wafaqa gi fii dëppale na ndax mooy sa bëgg-bëgg dëppoo ak li am te sonnoo ci loolu ñuy tuddee tawfiq. nee na li ñuy wax lépp na dëppoo ak nañ ko bëgge na dëppoo ak nam gëne li ñuy jëf lépp na dëppoo ak nañ ko bëgge nag mooy na neex yàlla rek. waaw dañuy bëgg daal lépp lu ñuy wax wala lépp lu ñuy def mu dëppoo ak na ko yàlla bëgge ci ñun. ma aatadiru nee na ginnaaw bi ma leeralee sama istilaax ci téere bi
ak yooyu ma jiital yépp maa ngi doglu ngànt nag li dawil albaabi ñeel woroom xel yi min a taqsiri ci gàttañ lu ga alwaaqi gi nga xam ne dees na séentu mu tàbbi fii hadal kitaab ci bii téere nee na ginnaaw bi nag maa ngi sàkku ci ñi am xel ñu jéggal ma ci téere bi lu ma ci sonn lu ma ci góorgóorlu taxut ma jox ko dëgg-dëggi àqam waaw léegi nag ñàkk googu ma ko ñàkk jox àqam wala rëcc yooyu ma ciy faral di daal ngir matatek doomu aadama loolu maa ngi sàkk ñu jéggal ma ko waaw nee na maa ngi sàkk ñu jéggal ma ko maa ngi leen di doglu ngànt maa ngi ñaan nañ ma ko jéggal buñ ma ko jàppee nañ xam ne matatik doomu aadama la xamal ne moom dafa jagleel doglu ngànt gi ñeel waaye am xel yi ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy jéggale dañuy dogale ngànt dañuy xam ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun fi lxaqiqa jëf yëpp ci coobare suñ boroom ak ci kàttanam la aju nit ki lu mu bëgg a def dara bu soobul yàlla du ko man nit ki lu mu bañ jënn jëf bu neexee bu fekkee yàlla tuddoon na dana ko def mënu koo ñàkk def looloo tax ñoom ku juum dañ koy dogal ngànt looloo tax mu jagleel leen tudd leen xamal ne itam gàttañ lu gi mu wax jublu ci gàttañ lu bi maanaa waroon a indi dara wala waroon a leeral dara bàyyi ko déedéet gàttañ lu ci maanaa moom ma ko waxe mooy ne lépp lu mu indi ak lu mu yaatu rek am na lu mu bàyyi wala bokk gàttañ lu fii njuumte lay firi njuumte buñ ci gis ndax njuumte loola xëy na ak gàttañ lu moo koy waral nga xam dafa wax gàttañ lu fekk njuumte la ci jublu amaa gàttañ lu mooy war a def dara defoo ko loolu moom jubluwu ko te loolu kenn du ci doglu ngànt kenn du ci dogal kenn ngànt itam ndax tayeef la ma bëgg leeralaat tuuti rek ci wàllu doglu ngànt xamal ne lii jëfi ki am xel moo de ne du xoole kenn ci jënn jëf jëf ju mën di doon yàlla rek la cay gis kummalul awliya ñoom ci maqaam boobu la ñuy nekk jëf yépp yàlla rek lañ cay xool waaye nag loolu du tee la leen yàlla sant ci seen diggante ak jaam yi ci jëf yooyu nga xamee ne wax naa ne mbindeef mee ko def waaye nag yàllaa ko sàkk la leen ci yàlla sant loolu danañ ko def te moo dina jëf jooja bu dee jëf ju baax la jëf la joo xam ne ju sharia gërëm la yàlla da leen a sant ñu rafetlu ko te sant ca jaam booba bu fekkente ne nag jëf ju ñaaw la yàlla da leen a sant ñu jéem koo saafara ñu dox ci saafara ko ñu dox ci lu koy saafara yàlla loolu la leen ci sant dox googu ñuy dox ca lu koy saafara dàqontewut ak ñu gëm ne ci coobare yàlla la amee déedéet xam nañu ci coobare yàlla la amee waaye dañuy def la leen yàlla sant rek loolu tax ñoom bu leen nit tooñee dañ koy jéggal waaye nag teewul ku ñu war a digal lu baax ci wàllu zahir ni danañ ko def li tooñ gi nga may tooñ kat baaxut ci yow na nga ko bàyyi tooñ lu yàlla araamal la lu mel noonu waaye fekk jàppaluñ la dara ci seen xol waaw damay bañ ngeen jàpp ne li ma wax dama xaw a jeng jëm ci madhabul jabriya déedéet li ma wax mooy jëfi doomu aadama la nit ki moo jëf-jëf ji waaye jëf ji ci coobare yàlla ak ci kàttanam la ko defee bu neexoon yàlla du ko def
ba noppi itam nekkul ci kàttanu boppam waaye nag jëfam la moom ci moom lañ koy askanale waaw dëgg la nag dafa lëkkaloo ak dogalub yàlla ak coobareem ak bëgg-bëggam bu defee kon noonu la demee dogal ngànt nag lu am solo la lu bari tuyaaba la lu bari ngënil la ku la tooñ nga jéggal ko te bañ a fayonte ak tooñ ak kenn Cheikh Abdou Khadir daana wax ne tooñ de baaxut waaye kuy fayuk tooñ itam du mucc waaw kuy fayuk tooñ du mucc ndax ginnaaw mi ngi fayuk ak tooñ rek yàlla dafay bàyyee ak ñoom mu fayonte ak ñoom te buy fayu mën naa fayu lu ëpp te bu fayoo lu ëpp faw loolu yàlla dina ko lijjantiwaat kon kuy fayu ak tooñ du mucc loolu war naa tax nit ki gën a fonk jéggale bu baax a baax ay ngëneel yu baree bari itam rot na ci gis nga suñ boroom wax ne wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi lumuur dégg nga waxaat sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi waaye nag wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirin waaw nga muñ te jéggal leen moo gën waaw jéggale ak dogle ngànt li tax mu kawe daraja lool mooy day dugg ci biir muñ te muñ moom xam ngeen ko tuyaabaam du am fu mu yam innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab moo tax fonk jéggale ak jëllale ku la tooñ nga baal ko lu bari ay ngëneel la Mughiratu ibnu Shu'ba nettali na ci xadis bu wér jële ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne léegi nit ki dana jéggal benn nit rek benn tooñaange mu jéggal ko benn nit suñ boroom jéggal ko ci 2 junniy bàkkaar waaw nit ki bëmëx la nga dogal ko ngànt jéggal ko daane xëy na tey ko rafet njort ci moom loolu yàlla jéggal la ci 2 junniy bàkkaar yoo xamee ne yow 2 junniy bàkkaar yu mag sax laa bëgg a wax 2 junniy bàkkaar yu mag loolu rod na ci xadis bu wér kon xam nga loolu day na kiimaan mat naa bàyyi xel bu baax dañuy wax ne sax képp koo xam ne moom du nangu ngàntul kenn kooku bu yàggee na xam ne mi ngi dugg ci bàkkaar wa kullu mri'in laa yaqbalu al-uzra mudnibu kon mat naa gën a fonk bu baax nee na wa asalu maa ngi ñaan bi lisaani tadarruci ci làmmiñu toroxlu wal xushuuci akuk toroxlu ba tey wa xitaabi tadalluli ak wàqanteeg toroxlu ga wal xuduuci ak toroxlu ga ba tey ñoom ñeenti baat yépp mën ngaa wax ne seeni maanaa benn la muy at tadarru ak al xushuuc ak at tadallul ak al xuduuc mooy toroxlu rek lañuy firi xitaab nag moom buñ ko waxee mooy wax joo xam ne dañ ciy jublu dañ cee jubloo déggal ki ngay waxal am nañu ne ñu ko taarife ci ne alkalaamu saalixu lil ifham mooy wax joo xamee ne yéwén na pour déggal nit nga xam ne mënees na caa dégge dara rek dégg nga am nañu ko taarife ne alladi yuqsadu bihi ifhaamul muxaatabi mooy wax joo xam ne dañ ci alkalaamu alladi yuqsadu bihi ifhaamul muxaatabi wax joo xam ne dañ ciy jublu déggal ka ngay waxal loolu ci la beneen xilaaf di binaawu muy waxi yàlla ci azal mooy wax yàlla ci waxi suñ boroom njëkk muy bind mbindeef yi njëkk muy bind mukallaf yi ndax booba des na ko tudde xitaab wala des su ko tudde xitaab bu fekkente ne ci taarif bi wax ne alkalaamu alladi yuqsadu bihi ifhaamul muxaatabi lañ jàpp kon ba kenn du ko tudde xitaab kalaam rek lañ koy tudde bu fekkee dañoo jàpp ci xitaab ci taarif bu njëkk bi te mooy saalixu lil ifham kon ba des na ko tudde xitaab ndax booba waxam jooja jalla jalaaluhu nekkoon na saalixan lil ifham dégg nga loo tax Suyuti wax ci alkawkabu saati ne wa saxaxu an alxitaaba fi l azal wa saxaxu an alkalaama fi l azal yusma xitaaban wa munawaan xasal waaw li wér mooy xitaabullahi taala dees na ko tudde
xitaab ci azal te it nee na yatanawau ila inshain wa xabarin loolu mooy wa munawaan xasal maa ngi ñaan ay yundara ñu xool ko bi ayni rida ci bëtum ngërëm ga wa sawaabi ak njub ga ñu xool ko xoolinu gërëm ak xoolinu jàppe ko lu baax bu ko defee loolu mooy tax loo xam ne njuumte la bu yàq duñ ko ca seetlu waaye bis buñ ko xoolee xoolinu sànni ak xoolinu jàppe ko lu bon ngir ñu gis ci dara ba jàppe ko njuumte day yomb dara mën naa nekk la gën a jub waaye bëtu njuumte boobu ak bëtu sànni boobu ñu koy xool mooy tax ñoom njuumte lañ cay gis nee na loo tax maa ngi leen ñaan nañ ko ay rikk nañ ko xoole ci aynu rida nañ ko xoole bëtu njëkk ak bëtu ngërëm ndax waa ji dafa wax ne fa aynu rida an kulli aybin kalilatun kama anna ayna suxti tubdil masaawiya bëtub ngërëm day làq bépp ayib waaye nag bëtub sànni lépp loo ko xoole rek ay ñaaw-ñaaw rek nga cay gis fa maa kaana lépp lu nekk ci téere bi min naqsin ci ak wàññi kammaluuhu nañ ko mottali wa min xatain lépp lu fi nekk ci njuumte aslaxuuhu nañ ko defar ndax kat fa xallamaa yaxlusu du mucc xallamaa day firi néewaana waaye bari na lool loo xam dañ koy jëf nag jublu ci ak dàq fii nag ci la bokk xallamaa yaxlusu maanaam du mucc musannifun aji taalif min alhafawaat ci rëcciye aw yanju wala muy mucc mu allifun aji taalif ba tey min alxasaraat ci fakkastale nee na may naa leen lépp luñ ci gis ci njuumte naqs fii lim ci jublu mooy njuumte ndax njuumte day nekk luy mànkil téere bi njuumte yi lum ci am rek ci lay gën a nekk ak manqué waaye jubluwut naqs fii jublu ci mooy masala buñ wàññi masala buñ andiwut ak yu mel noonu jubluwut ne masala buñ gis andiwuñ ko rek nañ ko dugal ci téere bi déedéet liñ jublu mooy ak manqué di gu ci am njuumte bu ci am nañ ko mottali niñ koy mottalee nag mooy ñu sharx ko daal ko cay leeral wala ñu buñ koy jàngale ba àgg ca ñu leeral ko wala ñu def ci ay xaashiya wala ay turra wala mboolem xeet yi nga xam ne danañ ko ca mën a leerale waaye jubluwut nag nga daal di ñëw daal ne Cheikh Khalil dafa juum fii daal di xoos waxi Cheikh Khalil ji def fa sa waxi bopp loolu moom daganut loolu soppi téere bi aji taalif la loolu daganut mutlaqan daganut ci benn téere waaw ak njuumte ba nu mu mën di doon danga ko war a tëmbi ci xaashiya ba ndax yow loola mën nga koo jàppee njuumte te fekk yow yaa juum mutanabbi dafa wax ne fa kam min aaibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqimi bay waa ne kuy sikkal wax ju wér te fekk moom moo amul dégg-dégg bu baax rawatina xeeti masaayil yi nga xam ne masaayil xilaafiya la nit ki da cee war di teey doonte yow dangaa dogu am ay adilla yu leer naññ ci ne lii du nii waaye masala xilaafiya la moom lee la gis waroo ñëw di soppi ab téeram loolu nañ koy bàyyi xel te di ci teey bu baax kon lépp lu ci nekk ci njuumte nañ ko defar tem ànd ak teggin laa wax dégg nga wa hakada wa min xatain aslaxuhu ci ngay xamee ne kammaluuhu ak aslaxuuhu ak yuwaffiqunaa ak yacsimunaa gële ci wallahi yacsimunaa min alzalal wa yuwaffiqunaa fi lqawli wal amal yooyu yëpp ay fi'al lañ yoo xamee ne seen lafz bi seen lafz xabari la waaye seen maana inshaa'i la mooy ci kaw gi nii day mel ne kuy saxal te fekk maanaa mi ak sàkku la ci jublu te loolu des koy faral di def bari na lool bokk na ci lu mel ne boo ne sallallahu ala sayidina muhammadin ci kaw gi nii li muy firi mooy yàlla dolli na xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk li nga jublu mooy ñaan ko mooy yàlla na ko yàlla yokk ay xéewal fekk loolu nga ci jublu kon foofu la xutba bi jeexee ñu war a dugg nag ci biir téere bi ñun nag ñuy porox ndoll rek ci di barkeelu ci waxe Cheikh Khalil jooju di sàkku ak njéggal ak doglu ngànt ci képp koo xam ne enregistrement bi agsi na ci yow
lépp loo ci gis ci njuumte nga jéggal ñu ko te xam ne matal ak doomu aadama la te boo ñu ci mënee yee itam lépp lu ci nit gis ci njuumte bu mu mën di doon muy bu rëy wala buy mu tuuti wala muy bu tuuti nañu ci dimbale rawatina loo xamee ne dañ caa wax loo xamee ne luy soppi àtte bi yàlla la wala waxe masala num doonut loolu lépp nañu ci dimbale ndax xam nga nit moo matut mën ngay bëgg a wax dara far salaam yi rëcc nga wax la neen mën ngaa jaawale masala yi loolu lépp moo tax ñu ngi koy sàkk bu baax a baax a baax a baax lum yàgg ku ci gis dara loo xam ne jàpp na ne njuumte la rek nañu ko yëgal bu ko defee alaa kulli xaal faaw kenn ci ñun ñaar dana gindiku waaw moo tax maa ngi koy sàkk bu baax a baax a baax a baax nañ ma ci dimbale bu baax a baax a baax waaye yàlla nañ ci yàlla musal nag yàlla nañ suñu borom defal ak njub defal ñu làmmiñ wu leer naññ te ñu jariñu ci njariñ loo xamee ne dana kawe njort adduna ak àllaaxira te suñu borom defal ñu ak njéggal gu yaatoo yaatu di xamle nag ne ñu ngi bëgg a dugg kon ci téere bi nga xam ne de ci war a leeral àtte yeeg yooyu ma bëgg a leeral dara rek ci ni ma bëgg a doxale njàng mi may xamle ne lu aju ci wàllu masala yi nga xam ne xilaaf da cee am ci biir téere bi saa boo déggee ma ne la nangam moo gën a wér loola bul jàpp ne sama waxi bopp la xamal ne benn maa ngi ko sukkandiku ci diir mi nga xam ne mooy borom asharxul kabir mi nga xam ne sharx bu am solo la ci sharx Cheikh Khalil wala ci xataab wala ci bannaani wala ci adawi mu tarjixal ko mën naa nekk mu tarjixal ko ci bële ci sharx abul xasan bi nga xam ne moom la def ci risaala wala ma gis kii dasuuqi askanale ko ci moom ndax dasuuqi mooy sëriñam bu waxee ne adawi nee na nangam te adawi ku ñuy sukkandiku la wala ku mel ne xataab waaw wala loo xam ne dama ko dégg ci suñu sëriñ Cheikh Ba boobu nag moom ñaare dama koy tasrix sax moom lépp loo xam ne ci moom suñu sëriñ Cheikh Ba laa ko dégg dinaa ko tasrix bañ xam ne ci moom laa ko dégg waaye lu dul loolu su ma nee nangam moo gën a wér wala yu mel noonu rek xamal ne ci téere yooyu ma wax la ci laa ko jële wala muy lu siiw loo xamee ne ñëpp xam nañ wala ku mel ne Mayyaara mi nga xam ne mooy borom ad-Durr Samin di sharx Ibnu Ashir waaw yooyu wala sharx Abul Xasan ci boppam ci risaala nañ xam itam ne ni ma ko bëgg a defee mooy buñ jàngee nas bi duma warlu nag ne baat yëpp dinaa ko firi waaye baat yiñ gën a soxla ñu firi ko dinaa ko firi su ma noppee daal taqrir maanaam wax ji taqrir waxi Cheikh Khalil ak lim bëgg a wax bu ko defee nag su ma noppee bu fekkee am na ay itiraat moom wax ji wala ay yeneen yu ci ajuwaat ma leeral ko su ma noppee nag soog a indi yaxu Cheikh Khalil boobu loolu ma jotoon a jàng noonu lan lañ ci mën a jële ci ay àtte noonu laa ko bëgg a doxale waaw ni ma ko waxee mooy firi li ma mën a firi ci baat yooyu ma jot a firi ma wax maanaa mi mooy ñaareelu nuqta bi ñetteelu nuqta bi mooy su fekkente ne am na ay istidraak ak i'tiraadaat yu am ci waxiinu Cheikh Khalil woowu ma andi ko mooy ñetteelu tomb bi ñeenteel bi nag mooy su noppee ma résumé ko daan ne lii ñu jot a jàng danañ ci dégg atte sàngam ak atte sàngam ak atte sàngam bu boobaa nag muy ñeenteelu nuqta bi bu ma ciy ñëw bu boobaa du ma tënkooti ci nasu Cheikh Khalil ci misaal bu fekkente ne nasu Cheikh Khalil boobu ma andi woon da caa tarjixal dara loolu moom su may taqrir su may wax maanaam nas bi noonu ko Cheikh Khalil waxe noonu laa koy waxe su ma noppee nag ba koy résumé waat ci ñeenteelu nuqta bi ma wax noonu
bu boobaa damay indi la nga xam ne mooy raajix rek te du jar may ngir bañ a guddal du ma wax ne seexal ne nangam waaye raajix moo ne nangam du ma ko warlu xëy na léeg-léeg ma def ko waaye du ma warlu ne saa su nekk noonu laa def léeg-léeg damay ñëw rek daan ne atte sàngam mbir sàngam lii mooy atteem rek yam foofu kon yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix ju kawe njort kon baabun nee na lii mooy bunt bu njëkk bi mu jëmale ko ci wàllu laab baabun buñ ko waxee mooy ab buntu nag buñ ko waxee mooy ab espace bu nekk ci mbir mu làqu muy ab néeg wala dara loolu lay firi ci luxa mbir mu làqu daal ab néeg wala lu mel noonu fa nga espace ba ca nekk nga xam ne danga cay mën a jaare di dugg ca néeg ba di ca mën a jaare waat di génn loolu la ñuy tudde bunt ci luxa moom ñëpp xam nañ ko bu fekkee ci istilaax na buñ ko waxee liñ ci jublu mooy ay masala yuñ boole ay masala yoo xamee ne dañoo bokk ci li ñuy wax ñu misaal ñoom ñëpp ñu bokk di wax ci laab ñu dajale leen ci fenn loolu la ñuy tudde bunt li tax ñu tudde ko mooy comme bunt bi boo fi duggee boo xasee dugg ci bunt bi li nga nekk lépp ci néeg bi la bokk ñoo bokk àtte ci ne mi ngi ci néeg bi kazaalika masala yi ñoo bokk àtte ci ne ñoom ñëpp ci laab lañ jëm xamal ne taraajum yi mooy yi ñuy def nii ñoom way taarif yi ñetti xaaj la muy kitaabun ak baabun ak faslun kitaabun boo ko waxee mën ngaa indiwaat baabun ca biir mën ngaa indiwaat faslun ca biir boo waxee baabun nag moom ci sinaa bi doo indiwaat kitaabun ca biir faslun rek nga mën a indiwaat ca biir faslun nag boo ko waxee moom doo indiwaat beneen tarjama beneen tarjama ci biiram waaw xëy na nag lu mel ne tambihaat wala furuu wala yu mel noonu yooyu moom duñ ko bañ mën nga ko indi ci biir faslun kon bunt bi ci wàllu laab la jëm laab nag buñ ko waxee dañ naan sifatun xukmiyatun tuujibu li mawsuufiha jawaaza istibaaxati salaati bihi aw fiihi aw lahu maanaam aw melo la woo xamee ne wu ñuy àtte lay doon waaye loo xam ne bu ñuy saxal la wala ñu koy dàq la lañ julli ci sifatun xukmiyatun waaye nag melo woowu képp koo xam ne meloo na ko képp koo xam ne melo woowu sax na ci moom day nekk koo xamee ne maanaam bu dee kii la bu fekkente ne kii la yaram la wala mu yére mooy waaw maanaam dane bihi aw fiihi aw lahu maanaam bihi ci bu fekkente ne yaram la wala mu yére aw fiihi bu fekkente ne bërëb la aw lahu bu fekkente ne jëmmi nit ki la muy tahaaratu la xadas muy xam asgar la wala akbar moom farata la li tax mu jiital ko ci yépp ci bunt yépp mooy ponki lislaam yi muy jëf yi nga xam ne moom la yaram di jëf li ci jiitu mooy julli loolu moom ñëpp xam nañ ko julli nag munta wér ci lul jàpp munta wér ci lul ak laab la yaqbalu llahu salaatan bi gayri tahur wala bi gayri tuhur looloo tax bi gayri tahur waaw looloo tax mu jiital ko léegi mu ne yudfau def na yëkkati alxadasu toj ma xadas nag buñ ko waxee mooy mbir la moo xam ne duñ ko gis maana wii la muy toj mu ndaw te mooy yiy waral njàpp bu dalee nit ki ak toj bu mag te mooy janaba ak xayd ak nifaas ak yooyu mooy yiy waral sangu farata rek wa xukmul xabasi ak atteb sobe bu dee sobe nag moom jëmmu jëf lu nekk mën na koo dindi amma atte ba ca aju nga xam dañ naan fi mu nekk nii waroo ko julliwaale ak yooyu loolu tamit dees na ko yëkkatee bil mutlaq ci ndoxu mutlaq waaw dafa jubloo wax ne xadas muy
toj mu ndaw ak mu mag ak xabas muy jëmmi sobe lum ci mën di doon des ndoxum mutlaq ci lañ koy dindee waaw jëmmi sobe ja nag lu nekk mën na koo dindi waaye atte ba laa wax ne moom ndoxum mutlaq rek ci lañ koy mën a dindee bu fekkee xadas nag moom du am jëmm loo tax aajowul mu naan wax xukumul xabas yi mën naa wax alxadasu rek waaye bu waxoon wal xabasu day mel ne dafa jubloo wax ne jëmmi sobe sa kenn du ko mën a dindee ci dul ndox mutlaq loo tax mu ne wa xukumul xabas waaw bil mutlaq ci ndoxum mutlaq mooy ndox muñ boyal mooy ndox moo xam da ngay mën a wax ne ndox la rek doo wax ne ndoxum dara la waaye da nga naan ndox la waaw kon dégg nañ ci ne laab daal ñaari xeet la laabug suuf ak laabug ndox laabug ndox nag moom ñi ngi koy mën a defee ci ndox moo xam ne ndox mutlaq la léegi nag ndox mutlaq ak yi ci aju ak yoo xamee ne day nuru ne da koy yàq te fekk wàññiwu ca dara ak yoo xamee nit ki mën naa jàpp ne du ko yàq te fekk da koy yàq yooyu dana ñëw ci dars bee di ñëw insha allahu taala